wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. kon daa mel ni am na kuy ñëw mi ngi noonu Seydina Yusuf a ngi noonu alayhi salaam waaye buur baa ngi noonu jug ànd ak soxna si di ko teeru. يا قاسي القلب أهكذا تكون الصداقة؟ لي موي سارخو لي موي خريتو يالنا يالا يرم. كنت أراقب تنفيذ الفرامين جمال الحاكم. إنها مسؤولية من عند الله وليست من عندي. وهو من بعثك لنشاط أهل بلاد مصر العظيم. كيف حال عزيزنا الوفي؟ أشكرك كثيرا على المقام. أهلا بقدومك. لكن كيف جرى وتذكر جناب يوزرسيف أصدقائه القدامى؟ أيوة يوزرسيف. النسيان ليس من شيء. إنما حضرت إلى هنا جئت لأرفع تقريرا عن وهي حتما تتعلق ببناء المخازن وادخار الحنطة كما يبدو. أو ربما تتعلق بالمحتاجين والمسارعين أو تتعلق بالكهنة واستبدادهم. الخادم لا ريب أنه لنبقي أمور مصر إلى اليوم أعددنا لك مشروع لكنني أحمل أخبار عن أنا واثق من نجاحك في أمور جارية وفي مواجهة دسائس وهي أمور يمكن تناولها. أنت تواصل مخططك لمواجهة أمون ومعبد وأنا وأخناتون لا تشغل بالك كثير. لقد قررنا إخراجك من هذه العصبية والوحدة التي تعيشها. إذن أنا أقترح في البدء أن تفكر من اليوم بوسائل الزواج. فكر بأسينات ابنتك موسيس فهو كاهن الموحدين كبير معبد الإله أتون. إنها فتاة جميلة وطيبة. إذن هذا هو سبب استدعائي. يمكنك أن تذهب اليوم إلى كبير كهنة معبد أتون جنابك موسيس لتذهب أسينات عنك. ولم لا؟ فأسينات فتاة جميلة وهم موحدين. عليك أن تتزوج هذا فعلا حكومي يجب أن ينفذ. ndekete moom jamono ji mi doon xalaat Yusuf yëpp juddul woon a seetu yaakaar na ne mi ngi rafet ba léegi waaye daa mel ni découragé na de waaye kalima ma mbokk yi gis ngeen léegi mi ngi gën a jëm mag mi ngi gën a jëm mag ndeysaan ah mbokk yi gis ngeen Yusuf li ko buur bi doon doyee kon mu takk soxna la ko doon doyee Yusuf nee na لقد أصبحت عجوزا ذليلا. من دير أيوة ليك ما قد لا واي. لا. ما قدنا ليك واي. لقد رأيت التجاعيد في وجهك وجبينك. أصبحت. من ياونا ليك ده. واي دير واي من ياو واي ورما ياو واي. لكن الوجاهة والعظمة ما زالتا باديتين في طلعتك. وهل يوزرسيف سيرغب بالنظر؟ أنت لكن رؤوفة ومحبوبة يا سيدتي. لا تقلقي. ndeysaan moom jafe-jafe ñëpp Yusuf la ndeysaan allahu akbar mbokk yi moo tax nañu moytu nitu yàlla kenn du ko laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama borom nee na képp ku noonu ak sama nitu yàlla muy wàlli déclaré naa la guerre képp ku noonu ak kenn sama nitu yàlla yi déclaré naa la guerre ay waay Yusuf waay dootuma soxla waay 15 fukki سنة at ak من juróom ngay jooy والنحيب تذيب faaw kay الحجر. sa kanam mel noonu فأنت وهبت yow sa ndaw شبابك gépp da nga kaa may كله Yuusuf لقد loolu am na وهبت sama ndaw شبابي bi daal كله yëpp may naa ko ليوزرسيف. Yuusuf ci xalaat rek ليتني كنت ak وهبته. neexoon waaye
jël ci li ma moom waaye damaa yaakaar ne Yuusuf li ma nekkee yëgu ko de jafe-jafe yi may jànkonteel jamono ji tàqalikoo di yëgul Yuusuf tàqalikoo man Yuusuf yàgg naa yëgul lool de tey ndeysaan mbokk yi ñu bàyyi xel buur bi li mu wax Yuusuf mooy dama la doon li ma la doon doy rek mooy nga takk soxna ndax te jot na ci yow nag waaye mbokk yi ñu bàyyi xel nga du lay xaar ma ngay xalaat Yuusuf waaye daa mel ni am na lu xew de mbokk yi daa mel ni am na lu xew de ana lan moo xew kii tëj buntu bi kan la Yuusuf la lu xew gis na benn màgget bu gàddu yat ñëw taxaw ci buntam yow la kan lan nga bëgg ci man waaye mënu xamul gan kanam la ndeke Yuusuf day gént kon mi ngi gént benn màgget ñëw ci buntu këram taxaw ci buntu kër ba mënu ko yow la waaye mënu koo xàmmee kon mbokk Yuusuf da doon gént loolu waaw ndaw soosu moom kan la soxna soosu kan la war a doon lan la bëgg ci man lan moo tax mu muur kanam gi ba gisuma ko mbokk yi gis ngeen soxna si fa ngi noonu nag mariage baa ngi noonu bokk nag lañ ko takkal labbe bu mag bi nekk ci beneen dëkk ba labbe boobu doom ji dafa dugg ci diine gëm na yàlla moom la ko soxna wóor bi wax ni ko doomu labbe boobu moom mu waxit la wéetal ko ci yàlla la kooku soo demee man nga koo takk te it ci gën a rafet ci dëkk bi ci la bokk waaye gis su lay xaa daa mel ni am na lu mu yëg ci yaramam jabaru buur bi nag moo ko daal di teeru muy Nafartiiti moo kii mooy njëkkeli moo ko wàcce noonu ndeysaan ngeen soxna si Yuusuf ni mu taaroo waaye Seydina Yuusuf ngeen ko mbokk yi ndeysaan moom mi ngi xaasira mi ngi xalaat mi ngi feneen waaye nag fas yéene teeru soxnaam waaye am na keneen kuy bëgg a dee de mbokk yi ci Elba rahimahullah léegi ni mu wéete ak li ko daan dar ñu bëri ñoo ko daan dar waaye gis ngeen ñaa ngi noonu di teeru ak a tatagal soxna Seydina Yuusuf alayhi salaam ñu ngi saa sallallahu alayhi wa sallam shabab man istataa minkum al-ba'a falyatazawwaj yéen xale yu góor yi yéen ndaw ñi ku am loo takk soxna na nga takk ndaxte takk soxna kat mooy tax nga mën a sàmm sa diine mooy tax nga mën a sàmm sa git mooy tax nga mën a sàmm sa kanam ba doo mooy yàlla war ku man rek booy ba nga daal di takk waaye nag bu nekk benn waaye boo xam ne yoroo dara amoo dara mënoo dara nga bëgg a dugg ci loo xam ne doo ko attan ña ko doon def ci jamono yonent bi daf leen a tàggat ci wàllu ruux yar leen def ci ñoom jom ak fulla ak fayda ñu daal di daw wuti métier gaaw daal di bañ dañoo daw rek daal di wuti métier ndeysaan yàlla daal leen defal barke
sallallahu alayhi wa sallam mu ni woon man istataa minkumul baa falyatazawwaj ku am loo takk soxna na nga daal di takk soxna. ndaxte moo gën a mën a sàmm te bay ba doo mooy yàlla waaye tamit mooy tax nga mën a sàmm sa diine mu ne nag ba man lam yajid fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wija ku mënta takk soxna nag da nga nekk xale bu góor na nga takkoo koor nag ndaxte koor googu da lay aar ci mooy yàlla. waaye mbokk yi su ma ngay xalaat papam di gis ñu ma di xalaat papam dafa neexoon jamono ji may takk sama baay nekk sama wet waaye ak neexoon sama yaay nekk sama wet. allahu akbar. لا يمكن أن يعود يوسف baay yaa ngi يوما xalaat عبر est-ce que الطريق Yuusuf التي bés غادرني. dina ñëw mu dellu si waat jaare ci yoon wi mu jaaroon bañ ko dugg. يا ربي ay sama boroom رد maa ngi lay إلي ñaan nga يوسف. delloo ma sama doom ci Yuusuf. cay ndeysaan. ma zaalat al aalaam tataraakamu xawlahu waaye lakin sabra yunisuhu fi hadihi al xalwa. lay ndeysaan jafe-jafe yaa ngi tegu ci kaw kilifa googu rek waaye muñ mi ngi koy gunge. moo tax ku ci nekk sa yoonu jafe-jafe sa yoonu tolof-tolof da ngay jël loolu ñu tudde muñ muy sa wéttal mu lay gunge ci yoon. waaye mbokki soxna yi gis ngeen ko de macha allah la Nafartiiti waxoon Yusuf dëgg la nee na ko soxna su rafet la su am jamaal la waaye tamit dugg na ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu mbokk yi ni na ngeen seet fi ngeen di soxna si ngeen di sëyal أمس ndaxte siri day rogaat. لاحظت حزنا عجيبا باديا nee على na ko démb daal وجهكم. gis naa ak njàqare gu feeñ sa kanam gi Ma kana sunu mariage sababu? bi lu xewoon. حزن البعد عن nee na الأب. xanaa sori gi ma sori sama baay rek moo ma jàpp njàqare ليت googu. لو أنه بالقرب ak مني. neexoon bi may takk soxna sama baay nekk sa wet. مضى على فراقي له ما يقارب ba ma 30 tàqali ko sa سنة baay ba وأنا léegi نفسي daanaka mat na تنازعني ñaar لتطير إلى fanweeri قربي. at. وأين هو يا waa ترى؟ léegi sa baay fu mu nekk. لماذا لا تذهب lan moo tax للقائه demoo seeti أو sa baay تبعث إليه ليأتي إلى wala nga جواره؟ woo ko mu ñëw ci sa wet. نحن من أهل ñun waa كنعان Kanaan lañ bokk. وهي تبعد مسيرة daanaka شهر. boo koy dox weer ngay dox doog a àgg. أردت مرارا أن bëgg naa أذهب dem ay yoon للقائه yoon فأخبره pour jote بحالي pour ووضعي. pour dajeeg sa baay لكن وقت ذلك waaye لم waxtu wi ma war a dajeeg sa baay jotagul. ما زال أهل مصر بحاجة إلى waa الوجود Misra بقربهم وما زالوا ba tey عرضة dañoo bëgg للخطر. ma taxaw leen ci liggéey biñ ma dénk. ما زال الجوع يترصد te it بأرواح الناس وأبدانهم. xiif gi ma waxoon mi ngi nekk ci أخشى xelu أن nit ñi rek ak seen ruux yi ba tey. أخشى أن يكون التحاقي بأبي damay وأهلي ragal bu ma سبباً dellu في woon ci غفلة sama عن baay القيام بواجبي كما liñ ma ينبغي. dénkoon فتبقى liggéey bi ni mu war a doxe du doxe متفاهمة. noonu. وماذا إذن؟ فهو أبوك waaw lu وهم tax yow أقرباء sa baay la ak say mbokk yi nekk foofa kon kay dañ laa war a هم jege si. سيأتون إلى مصر في يوم neen ما. amaana bis dina ñëw لكن حتى ذلك الوقت علي أن dina أقاسي ñëw. ألم الفراق. ma gisee ak sama baay waaye nag il faut ma muñ ba tey ak يقلقني أني tàqali لو ko. أطلعت والدي على حالي فسوف يدرك خطيئة إخوتي nee na ويقوم damay ragal sama baay yëg sama mbir sama xéewal yi ma nekk léegi bu ko defee أن بني إسرائيل لم bàkkaar bi يعلموا sama mbokk yi حقيقة nekk الأمر بعد. mu jàppee leen ko te bu leen ñaanal yàlla rek ñaan ga dal leen. ما دامت إرادة الله جارية waaye على fekk هذا cofeelu الهجران bëgg-bëgg yàlla فأنا سوف mi ngi dox أصبر. ci lu yàlla bëgg nii ca dogal ko mooy قلتم naa muñ بني rek. إسرائيل؟ إسرائيل mu هي ne ko da ngaa كنية bokk أبي kon ci يعقوب Israël nga bokk mu النبي ne ko waaw ba وأنا Israël وأخوتي sama ندعى sama بني إسرائيل Israël أفهم أن sama نبي الله قد dàkkantalu baay la ca man ci doom yi laa bokk. ولكنه يخفي الأمر عن أبيه يعقوب nee النبي. na ko waaye nag Yuusuf daa waroon a feeñal mbiram lan moo tax mu koy làq baayam. سوف تعرفين bis لاحقا. dina ñëw nga xam ci dara li tax mbir mi mënu maa gis ak sama baay léegi mënu ma koo xéewal yow nekk kon أعلم. bis dina ñëw. أنتم الرجال تحتفظون yéen góor ñi nag بالأسرار da ngeen di في làq ay secret yu صدوركم bëree bëri ولا ترغبون te du ngeen بإفشائها bëgg tamit أبدا. mu siiw yéen góor ñi da ngeen a mën a làqatu lool nag. أنا أعتذر عن سؤال لم يجدر بي أن maa ngi أسألك baal de عنه. maa ngi jéggalu ci laaj gi ma la laaj loo xam waruma la koo لكل laaj. سر يوم سوف يفشى nee na فيه ko lépp lu war a feeñ rek وسوف تعلمين بكل شيء في ëllëg dina وقته. feeñ waaye lu nekk rek ci waxtoom lay feeñe. mbokk yi لقد أخبرتك
mbokk yi kii mooy Kalimama daa mel ni dafa nekk ci lalu war a génn àdduna nee na ba tey wax naa la ba tey ni la nga moytu xale boobu njabarkat yi nekk ci labbe bi it يوزرسيف سوف يجعل مستقبلك ñi nekk ci labbe yi mus nañ wax nañ la ba tey ni la Yuzarsif moomu sa dund dana ko yóbbu ci ay torof torof kon dama bëgg nga sori Yuzarsif fàtte ko قلت لك ذلك wax naa la ko ay yoon fàtteel Yuzarsif لكنك لم تكترثي waaye yow nanguwoo ma dégg لقد آثرت حياتك في سبيل dund gépp يوزرسيف sànq nga ko ci dund ci Yuusuf لكن ما النتيجة؟ léegi ban résultat la jural juralu la dara بترك lu tax nga يوزرسيف bàyyi lu tee nga bàyyi Yuzarsif بترك هذا العشق li nga المدمر xam ni mbëggeelam day rey nit اتركيه da nga ko war a bàyyi bu ko bëgg عليك fàtteel بنسيان Yuzarsif يوزرسيف allahumma salli ala فكري بنفسك قليلا xalaatal lu ci sa bopp bàyyi Yuzarsif لا تهتمي إلا بزليخة ابنتي فقط sama mbokk yi Kalimama génn na àdduna lu kon naan nag xaasam jafe sax ماذا سيفعل wallahi ndeysaan wala ida balagat التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق ولا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى اهدئي سيدتي أقسم عليك بالآلهة أن تهدئي mbokk yi mi ngi noonu di jooy ay waay sama àndandoo bi génn àdduna ay waay kan mooy nekk sama wet ci ma dalal kan moo may dalalat ay waay ñàkk na sama xarit ba ñàkk na sama wettel ko muy Kalimama mbokk yi mi ngi noonu nag nee na ko tàqalikoo gi ma tàqalikoo gi Yuzarsif doyagul ba tey sa beneen njàqare dikkal ma mooy yow Kalimama وأعجز منها عن النطق وتكتفون بمشاهدتي nee na ko nekk naa ci ay jafe-jafe Kalimama musta am benn jotaay loolu mi ngi sama wet ay waay nan lay mën a muñu sama xarit yi mën a tàqalikoo man tey طالما كانت تتبعني كظلي اذهبا وحضرا andi leen taabutam كانت تحرسني andi leen في كل kees gi ñu koy def muy مكان keesu néewam moom Kalimama أنام وهي تحرسني allahu akbar نامي بهدوء كالماما mbokk yi de kii de dundam gépp daanaka lu tolloog fanweeri at زليخة بعد li ëpp ci ay mbiram mooy nekkoon di sàkkal pexe Seydina Yusuf alayhi salaam زليخة ngir ونحيبها mu بعد ñàkk اليوم li nga xam ni mooy ndamam نامي بهدوء mi ngi noonu di dem di yóbbaale liggéeyam nag نامي بهدوء la taziru waziratu wizra ukhra yàlla nee na duñ jël bàkkaaru kenn di ko jox kenn nag waaye ñëpp nañu xam ne rek ci yàlla la ñuy dellu ñëpp mbokk yi bis dana ñëw ku ci nekk ñu defal la lii جثمان من waa هذا؟ kii kan la ki ñu yóbbu kan la mun ko Kalimama la مسكينة Kalimama ñàkk na ndeysaan ماتت بائسة day deegu كانت ci tiis كبيرة la dee قدم زليخة كانت عظيمة ku الشأن réyoon ay mbir la moo daan nekk ci wetu Zulayxa gis ngeen mbokk yi Zulayxa ni mu wéete Kalimama xaritam bi gis ngeen ko ndeysaan dem na يعني لا أحد في kon dégg nga القصر gars yi ay sàcc lañ nee nañ kenn nekkul ci pale bi kon فرصة ah جيدة lii de xéewal la يجب moom أن نستطلع nañ dugg gaaw nañ dugg sàcc xéewal ndeysaan mbokk yi ñi ñëpp ci lañ doon liggéeyee ñenn ñi ay jaam lañ woon ñenn ñi ngi woon ci restaurant yi ñenn ñi ñoo féete woon tool yi comme que état bi Zulayxa mënatu leen a fay léegi ñoom amatuñ fu ñu liggéey nii rek la ñu mën a def ñëw di sàcc rek moo tax Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi mu nekkee xalifa ci jamono ji nga xam ni atum amul ma jaala atum xiif ma ca bekkoor bi bari woon moom ci législation bi mu tëraleen mooy dogal bi mooy fii ak ñaari at ku sàcc bu kenn dagg sa loxo ndaxte nit ñi danañ toll ci aw xiif foo xam ni seen ngor mayu leen ko du lu ñu bëgg waaye nag situation moo leen obligé ci loolu tamit ni zami yi nga xam danañ joxe impôt at mu jot fii ak ñaari at bu leen kenn laajte loolu dogalu la kenn ci xulafaa rashidun te seen dogalin moom dogalin yonent yàlla Muhammad ñoo yem
alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin-nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nar yàlla ci yàlla musal nag waaw sos ci diina ji lu ci bokkul yàlla ci yàlla musal waaye lépp loo xam ne kenn ci xulafaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Seydina Bakar Omar ibn al-Khattab Ali ibn Abi Talib Usman ibn Affan bépp législation bu ñu tëral rek tëralinu yonent yàlla Muhammad la moo tax Seydina Omar bi jamono yi xiif tollee foofu mu gis ne nit ñi amatuñu lu ñu dundee ca war nañoo dund boo moytul seen situation yi ak xat yi dina leen yóbbu ci sàcc donte bëgguñu ko ñii loolu moo leen daal mbokk yi ndax fi lañ doon liggéey yoroon ak njaboot waaye dàq nañ leen amatuñu li dañu ñëw di sàcc comme que Zulaykha génn na gis nañ ni moom rek ak ñamu àndal ñoo nekkoon ci palais bi ña nga yóbbu Karima ma ñoom ñu ñëw nag commencé sàcc li fi def nee na xoolal rek kopp yu rafet yu taaru yi nga xam ni ak ay takkaay yu rafet yoo xam ni yu cher a cher la yi buñ ko jaayee moom xaalis bëri la ñu am Karima maa ngi noonu ñu yóbbu nag Zulaykha ak ñenn ci surgaam yi ñoo fi des ak moom ñoo fi des donc ci palais bi ak moom desonte ak moom génn naa dina leen koy denc nag loolu mooy voyage nag alayhi retour mbokki tukki baa ngi noonu tukki boo xam ne amul dégg ci gàtt ci àdduna moo tax ku ci nekk liggéeyal yàlla liggéeyal sa borom bala ngaa dem ndax boo demee mbokk amatul ñëwaat am na ñoo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala nekk la nga ci alquran ni danañ dem ba yowmal xiyaam ñu gis mbir mi mu ñàng lool yéeme lool muur leen safara ji lañ jëm ñu ni law anna lanaa karra aka neexoon yàlla may ñu ak jëllu ci bu gàtt ci àdduna bañ mën a liggéeyal yàlla am na keneen koy wax qaala rabbi irji'uun la'allii a'mal saalihan fiimaa tarak yàlla mu ni kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun waaw yàlla tey nga maa delloo àdduna waay ma liggéey ma liggéey jëf ju baax yoo xam ni su ma dellu see àllaaxira dana ma jariñ yàlla mu ni loolu yaa koy wax rek waaye xam nga ni loolu mënta nekk seen ginnaaw daal mooy barzax rek kon mbokk yi nañu waajal tukki bu mel nii suñu digganteeg suñu borom mu rafet ñu rafetal lépp jaamu yàlla waaye mbokk yi ñii day bi ñu dellu see gis nañ ni parce que ñoom biñ àggee ci tefes bi bay dugg ci ndox mi bay yóbbu kii bi Zulaykha moo dem ak ñenn ci jigéen ñi waaye ñaar ñi dañoo wëlbatikuwaat ñëw ci pale bi waaye dañoo ñëw fekk ndeysaan ñu sàcc lu bëree bëri ci li desoon ci bagage yi nekkoon ci pale bi kon ku ci nekk ndeysaan gis ngeen ña ko denc woon ñu ngi nii di ñëw kenn àndatu ci moom kenn wëccalikoo ko Zulaykha li muy yàgg ak yàgg Karima ma tey nekk yëndu fa ak moom nee na bul ko wax dara nag fi mu nekk ndaxte loolu dana yokk njàqare mu ni buñ ko waxul léegi moom kon bu ko yëgee tamit da yaakaar ne ñun ñoo sàcc affaire yi boo ko gis ngeen dem nañu waaye ñëw nañ ak loxoy neen Zulaykha yàgg nag Karima ma ay ati at waaye desu ko yendu ko ni ko kaay wetti léegi déedéet ay jëfam rek moo ko fay wettil nañu xalaat ci loolu mbokk yi lu xew lu tax ngeen taxaw fii نحمل لك خبرا سيئا سيدتي xibaar bu yéeme bu xaw a ñaaw rek lañ leen di حصل أمر سيء dafa am lu ñaaw daal lu xew ci suñu sa ginnaaw rek حصلت سرقة في القصر ak càcc daal moo sàcc nañ ci pale bi ay ndeysaan ليس أمرا غريبا loolu du lu rëy garaawul ماذا سرقوا daal lañ sàcc عند عودتنا صادفنا شابين يخرجان من ñun القصر daal xamuñu lu sàcc mais biñ ñëwee daal gis na ñaari xale yu góor yu génn fii di daw waaye xàmmeewuñu leen seen kanam waaye jàkkaan ay sàcc la ñuy ولم نستطع منعهما سيدتي ñun tamit bi ñuy jël ñun xàmmeewuñu mënuñu leen gisuñu leen ba leen di tere mënuñu leen woon a tere ndaxte fekkante wuñ fi ñun daal bi ñuy génn daal lañ leen gis rek ñuy daw di dem jotuñoo xàmmee it seen kanam kon erreur am na de am na ñu fa waroon des kon كان على أحدنا أن يبقى في kenn ci القصر ñun dafay waroon des ñëpp waruñu woon a dem لا ينبغي أن نترك القصر waruñu woon a bàyyi pale bi ñun tamit ñun ñëpp demaloo mbokk yi xool leen gis ngeen néegu buur bi dee ngi fi woon ndeysaan allahu akbar fii nga xam ne mbokk yi ko fi mësaan dugg si buntu yaa ngoog buntu bi mujj baa ngoog fii la Zulaykha doon jéem a sàkko Seydina Yusuf waaye gis ngeen ni mel tey ak na meloon bu njëkk juróom-ñaari buntu bala ngay agsi fii xawaas ñoo fi daan agsi mooy les hommes particuliers
xam ni kenn daaw fi ñëwee dugg waaye tey sàcc yeeg baadoole yeeg ñëppay dugg si ndeysaan. وما الذي سأفعله بالذهب والزينة؟ nee man oor yeeg yooyu lu ma koy doyeeti. لمن يا ترى أزين نفسي؟ loolu moo tax may jëmaat ci taaruwaat. pour kan pour Youssouf may taaruwaat sama bopp di maquillage waat ak yooyu. لماذا لا تساعدني؟ yow lan moo tax dimbalu woo yow yàlla ألست أنت آمون أعظم xanaa du yaay آلهة Aamun أهل yaay yàlla ji مصر؟ gën a mag ci Misra. ألست أنا آلهة معبدك؟ xanaa man duma yàlla man tamit. ألست أنا زوجتك؟ xanaa duma sa jabar. إلى متى ستكتفي بالمشاهدة فقط؟ yow kan ngay des ba tey di seetaan rek xanaa seetaan nga fi nekk. فليعني واحد منكم. waaw na ma kenn dimbali bokk ci yéen. أرجوك. dafa yaakaar naa إلى متى السقوط؟ kañ ngeen di noppi jëmale kañ. noppi jëmale kañ xanaa du ngeen ay yàlla. الحزن لفراق ay waay njàqare dal na ma ji ma taaxale ko Youssouf. موتك لماما. waaye kay mama ak deewam tamit njàqare la ci man. الحزن لذهاب شبابي. ay waay sama ndaw dem na loolu yëpp njàqare la. sama taar ba dem na lépp njàqare la. ay Aamun. سيدتي هدى ay yow ko mënoo ci ñaan wax dëgg yàlla. تصوري moo tax Youssouf loolu la waxoon moom yi doolay xaar dafa gumba du jëmm ji bët yi moo gumba waaye xolo moo gumba allahu akbar ah yàlla incha allah mosal ok yàlla incha allah mosal waaw waaye mbokk yi gis ngeen ma ngay xalam ba tey ci xalaat Yuusuf yi borom ibnu Muhayyib ne asa watanun yadunu bi wala allama wa illa fala anfaku dahri muhrama خليفة قد خالط اللحم والدم فعلل نفسي بالوصال وربما تشكى الفتى أدواؤه وهي تبرأ الله أكبر di xalaat yàgg de mën naa bis amaana bis ma jege kamay xalaat waaye mbokk yi ay waay Yuusuf dimbali ma waay Yuusuf ma ngay tijjeeti buntu ba de أعني يا يوزرسيف. ay waay Yuusuf dimbali ma waay أعني يا يوزرسيف. ay waay Yuusuf dimbali ma waay ñëwati na de Allahu ما هو اسمك؟ yow yaay kan لماذا لا تتكلمين؟ lan moo tax doo wax ak man tàllal na ko loxo ba ngir mu dimbali waaye ba tey gisul jëmm ji ñëwal dimbali ma waay mbokk yi kon da doon gént de يوزرسيف. أعني يا يوزرسيف. ay waay ماذا تريدين مني؟ أعني يا يوزرسيف. يوزرسيف. Yuusuf dimbali ma waay ñëwal dimbali ma cettet mbokk tey di ngeen gis lu yéeme di ngeen gis tey lu yéeme waaye gis ngeen soxna si de ndeysaan diggante bu mariage beeg léegi daanaka léegi ما الأمر يا نبي الله؟ yow yonent yàlla bu رأيت xew تلك العجوز ثانية ndaw soosu ma gisoon moom laa gisaat وكانت تطلب عوني waaye bii paa daf may sàkku ndimbal لكني لا أعرف من تكون. waaye ba tey xaw ma kan la أقصد أني لا أعرف كيف لي أن أجدها. xaw ma nan laa koy أسرار gisee ba mën المنامات koo ليست dimbali خفية على نبي الله. mu ne gént gu làqatu ci yonent bi yàlla xamu ko ci ki daan firi gént فإن لم تكن قادرا على تمييز ملامح وجهها وتعجز boo عن mënta التعرف xàmmee kanamam إليها kay فلا مصلحة في ذلك. man de li ma jaaxal mooy noo koy dimbale laa xam كانت تطلب المساعدة ñen li ma jaaxal mooy doon ومدت sàkku يدها نحوي أيضا. muy tàllal loxoom di ma woo إن ko mu كانت dimbali محتاجة إليك amaana daf laa فإن soxla rek الله سوف يرشدك bu dee إليها. soxla na la yàlla dana ko wëlbati ba nga gisee ak moom yàlla dana ko orienté mu ñëw ci yow allahu akbar mbokk yi Youssouf xam ngeen ni bi jommi am na de ki daan firi gént yi tey gént dikkal na la ca xamoo lan la أي مدينة؟ waa ndaw si kan la ak fan dëkk ban dëkk la war a dëkk sax mbokk yi bu ngeen xalaatee di ngeen war a xam kan la war a doon de kooku naa leen bàyyeeg loolu ngeen xalaat kan la war a doon waaye ndaw si fan laa koy wëree ba gis ko cey suñ borom koo xam ne lu mu saan xew ci gént nga firi ko tey nga gént sa gént bopp mënoo kaa firi yàlla rek kay jalla jalaaluhu allahu akbar cay ndeysaan يا إلهي mbokk yàlla du kenn عسى أن لا يحتسب عدم المعرفة هذا على أنه تقصير فتؤاخذني mu ni عليه. dama yaakaar ne daal amaana sax ñàkk xam gi baadu sama gàttañ lu la ñàkk xam lii baadu sama gàttañ tiit naa de waaye gis nañu Yuusuf lekkul de lu xew
لا أظنه شبع من الطعام بعد أن أصبح في مقام الصدارة في مصر. يخشى أن يكون هناك من هو أكثر منه جوعا في المدينة وأن يكون شبعه سببا في غفلته عن الجائعين. bu ko defee mu xalaat ci ñooñu ndax bu leen sàgganee nan lay mën a tiime ak lekk di lekk ba pare sàggane ñeneen ñi nga xam ne moo leen yilif ca ñu xiif allahu akbar kooku mbokk yi martaba bu kawe la soxna si lu xew soxna si kilifa gi daw si dey ما الأمر؟ lan moo xew هل اقترب الموعد؟ xanaa da ngaa dugg sa weer xanaa da ngay loppante waaw waaw loppante mooy booy waaj am doom mun ko waaw waaw am nga tey liggéey de sang bi. عالي المقام لو أخبرتم القابلة. waaw te ngaa woo xaabila bi maanaam ki nga xam ne mooy réewle te nga informé ko wax ko ni ko ndaw si def mi ngi loppanti pour mu ñëw jéem koo taxaw seet allahu akbar mbokk yi jamono ji bu xale toll bu jigéen tollee fii dana metti lool. تحملي قليلا سيدتي سوف تصل القابلة قريبا. nee na ko léegi rek ndaw si lay réewle yàlla yërëmal ñu suñu jigéen ñi. moo tax ku la jural doom mënoo ko fay faw ñu yërëm jigéen ñi di leen comprendre di leen taxaw waaye di leen muñal ndaxte mbokk yi ku toll fii dana sonn lool rawatina mu dem ba am doom jural la ay doom. أرسلت مالكا ليأتي بالقابلة. كيف هو حال أسنات؟ إنها تتلوى من الألم. سوف تصل القابلة الآن وأنت هيئي مقدارا من الماء الساخن. léegi dama indi ndox mu tàng boo ko ndox mu tàng du am solo rek bàyyi ko xel ndox mu nugg waaye léegi nag la fi def ñaan yàlla rek ñaan yàlla rek ne fii su mënu ci dara yàlla rek moo mën ci dara allahu akbar waaye Seydina mbokk yi ngeen jël benn ñaan ngeen déglu Seydina Isa alayhi salaam nga xam ne moo waxoon ni am na yonent bu ñëw sama ginnaaw mu yéen ci yàlla Muhammad mbokk yi Seydina Isa dafa jëlloon benn bis Yuusuf mi ngi xalaat yaay ji de mi ngi noonu allahu akbar ba yaay ja ngeen baal ma ñëw dinaa ñëwaat ci loolu أوصيك بيوسف خيرا يا يعقوب أوصيك بيوسف خيرا يا يعقوب loolu la Yuusuf di yaay ji di xalaat Yuusuf di xalaat waaye mbokk yi Seydina Isa bi mu génnee ci àll bi di dox ba jàgg mu gis benn nag buy onk yu metti yi am doom Seydina Isa romb yàlla mayoon na ko muy wax ak jur yi muy wax ak bàyyi ma bi nag wi daal ni ko yow yonent yàlla bi mu ñëw ci wetam mu ne ko dimbali ma nga ñaanal ma ndax sonn naa ñetti fan ak nii may matu mënu ma am doom allahu akbar yonte yàlla Isa daal di koy ñaanal ñu ni mu teg loxo ba ca biir ba daal ni allahuma ya xaaliqa an-nafsi min an-nafs wa ya muxrija an-nafsi min an-nafs wa ya muxallisa an-nafsi min an-nafs xallisaha allahuma ya xaaliqa an-nafsi min an-nafs suñ ko mënee jël allahuma ya xaaliqa an-nafsi min an-nafs wa ya muxrija an-nafsi min an-nafs wa ya muxallisa an-nafsi min an-nafs xallisaha اللهم يا خالق النفس من النفس تحية الله ويا مخرج النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس خلص ñetti baat la yàlla yow mi bind bakken ci bakken yow mi génnee bakken ci bakken maanaam nit ku nekk biir mi génn yow mi muccal bakken mu jóge ci bakken yàlla maa ngi lay ñaan nga muccal bàyyi ma yàlla yow mi bind bakken ci bakken yow mi génne bakken ci bakken yow mi muccal bakken ci bakken maa ngi lay ñaan nga muccal nag bi rek nag bi daal di am doom mbokk yi ñaan bu am doole gi noonu ci yonent yàlla Isa la jógee yaakaar naa ci dëkk bi am nañu ci jot am na benn mbokk bu ñu waxtaan bari ci dem nee na ba mu jotee ci ñaan boobu macha allah diggante bu gaaw ci fii nga xam ne moom la ñuy tuddee maternité bi mbiri daal di gaaw waaye xale ba gis nga عالي المقام أصبحت أبا لمولود أنثى فتاة بجمال أمها وأبيها nee na ko sa soxna si am na doom bu jigéen taaru baay bi la yor ak taaru yaay waaye soxna si nag Asinaat nee na ñoom ñaar ñëpp dara jotu leen ñu ngi ci jàmm ak salaam waaye Yuusuf ñu xool lim dàq ci baat bi lan la nee na ko man xam naa ne da ngay am doom ju baax doom ju da ngay noppalu waaye am na lu Maalik seetlu de allahu akbar mbokk yi ñaan googu ma wax léegi ñaan gu baax la لقد لاحظت مرارا هذه الخرزة على جيدكم seetlu naa lii nga takk sa baat كيف أنكم تهدؤون بعد لمس هذه الخرزة saa yoo ko jàppee jaaxle soo ko téye rek sa xel daal di dal lu xew عليها الاسم الموعود lii la ñu tuddee al maw'ud dig bi aw al maw'ud أجل ذاك الذي بجهوده تسبق جهود كل الأنبياء lii lu ci bëri yonent yu bëri amoon nañ ci lu mel nii loo xamee ni yàlla moo leen ko dénkoon nag muy seen secret bopp buñ musaana tudd yàlla
xalaat rek yàlla day leen daal génn ci jafe-jafe yi mu ne waaye nag aka neexoon sama baay teewe lii aka neexoon sama baay teewe sama doom ji njëkk mu gis ko allahu akbar mbokk yi Yusuf jigéen la taawloo kon gis nga yëg na baay ji waaye baay yëg na ko mbokk yi gis ngeen baay ji boo ko musaani gis day jaaxle waaye daa mel ni day jotaayam boobu day am na lu mu yëg tay de mbokk yi ñaan googu ñu bàyyi ko xel allahumma yaa xaaliqa nafsi min an-nafs wa yaa muxrija nafsi min an-nafs wa yaa muxallisa nafsi min an-nafs mooy ñaan nga yonte yàlla Isa ñaanaloon nag wax ñetti fan muy matu mënta kii mu ñaanal ko rek nagoo daal di am doom ca saasa yonente bu nekk ak ñaan gëm daan ñaan te yonent yëpp ñun dañ leen a gëm yàlla nee na gëm leen yonent yëpp ummatu Muhammad xeet yonent yàlla Muhammad dañoo gëm ñëpp kon seeni ñaan suñuy ñaan la nga ne ko bàyyi de bàyyi damaa gis jaruloon ngay ñëw fii naaj wi dafa tàng jant bi tàng mënu woon toog kër ga mun ko déedéet xam nga gis gi may gis taar bi muy adduna bi daf may fàttali yàlla waaye tamit daf may dalal sama xel nee na ko bàyyi tey nag da nga mel da ngaa kontaan sa kanam gi daa leer de أجل يا بني nee na ko waaw loolu am na de maa kontaan tey de لا أدري السبب man daal xaw ma daal lu tax sax ma kontaan waaye kontaan naa de allahu akbar mbokk yi ñu déglu يبدو لي أن يوسف مسرور اليوم أيضا daa mel ni tey ji Yusuf kontaan na de allahu akbar waaw jeex na al arwaaxu junudun mujannada fa ma taarafat minha ixtalafat wa ma tanakara minha ixtalafat mbir maa ngoog al arwaaxu junudun mujannada fa ma taarafa minha ixtalafat wa ma tanakara minha ixtalafat direct connexion la bu kee di yëg keneen di yëg ndax seen ruux yee bokk allahu akbar waaye mbokk yi gis ngeen doom jëna mu taaru dama doom kontaan naa ci ñëw di nga ñëw اشتققته من النسيان tey fàttali nga ma فقد أنساني jafe-jafe Misra تضامنك كل همومي وأحزاني القديمة lépp luy ay njàqare ay tiis tax nga ma fàtte ko allahu akbar إكراما لقدوم منسى استضيف tey كل teral gi ma المحتاجين teral في منفس man a saa waxal ni tey dinaa recevoir ñëpp bëgg naa gis ak waa dëkk bépp jotal leen sama mbégte mi nga xam ni moom laa am waaye ndeysaan Zuleyxa ngi noonu de طامة daa mel ni mi ngi gën a أنا yéeme rek تيمني سيدتي soxa mun ko lu xew sama sang bi loo bëgg عيناي لا تبصران جيدا sama bëri أرى gisatul bu baax كل de شيء بغشاوة li may هذا من gis yëpp bu شدة leer البكاء يا lëndëm سيدتي nee na ko على sa كل jooy هذا yàgg البكاء yërëm فكثرة البكاء من شأنها أن تذهب بصركم وتسبب xanaa الذهول في xamoo ne jooy yu bari وجهكم day dem ba gumbaloo la عليك sax بالاعتناء بنفسك قليلا da nga war a bàyyi xel sa bopp nag bàyyi jooy إن أنا لم أبكي فسأصبح مجنونة nee na ko bu ma jooyul day bu ma jooyul sama naqar bi de ما الأمر؟ إلى أين ستذهبين مجددا؟ nee na ko lu xew fan nga jëm إلى المرسى بجنب نهر النيل هل ترافقينني؟ damay dem ca côté dex ba أريد أن أستطلع أحوال يوزرسيف من رودامون حسنا أنا لا يمكنني أن أمنعكم من ذلك ولا يمكنني أيضا أن أدعكم لوحدكم لذا فأنا مجبرة nee na ko على man mënuma laa مرافقتكم bàyyi yow doon nga dem seen man faw ma ànd ak yow nga teg na fa wal nga dem waaye gis ngeen Zuleyxa mbokk yi nee na day ñëw fii xam ngeen xibaar moo jóge ci Yusuf ñu nuyu Zuleyxa قل لي من فضلك أين يمكن لنا أن نحظى برودامون؟ bu الشمال demoon fan lañ ci mën a jote ذهب برفقة loolu sori هورنهوب na إلى شمال dafa مصر ànd ak ليصد Horenhop اعتداءات الهيتيين ci soowu Misra ba ndaxte ألا suñu تدري pays ñoom متى dafa am ay سيجي؟ jalgati yu ñu def muy xeex ak ñoom لا xamoo kañ lay ليس dellusiwaat معلوما ko dem سيدتي déedéet xaw ma ko wax dëgg xaw ma kañ lay wàññeeku waat de Rodamon la fi bàyyi woon pour mu koy déglu bépp xibaar bu jógee ci ليس لائقا بك الجلوس يوسف. هنا فالناس nee na جميعا ko jógal يعرفون ñu من dem تكونين waroo toog fii ndaxte nit ñi boo toogee fi dinañ xam yow yaay kan خافين yow على dëgg du sa الماء place الوجه nee na ko sama ndoxu kanam mu dem moo la moo la dilloo وهل بقي لي ماء وجه؟ est-ce que sama kanam bi deseen dina am ndox mbokk yi ndaw si daanaka taxalikoo naa sagom nag أصبحت قصة افتضاحي وردا على nee na ko weer giñ ألسنتكم ma weeroon ñëpp a ngi koy waxee dëkk bi yëpp jaratuma fi dara ndeysaan waaye mbokk yi sàcc yaa ngi noonu ñoom mi ngi gisee soxna si di ñëw dañoo làqatu woon ñi ñoo doon sàcc léegi ca pale ba عاشقة حيرة ومجنونة والها
فإن استطعنا Zuleyxa daal léegi daa bëggeel ba mbëggeel yu gën a ci dox سوف تجود علينا te بالعطاء xam naa ni xabaaru Yusuf moo ko fi bàyyi buñ demoon day wax ko benn xibaar bu jógee Yusuf donte du dëgg sax danañu jox xaalis bu bari ko nañ fexe ba Yusuf moom bu duggsee ci dëkk bi rek ñu fexe ba jotal ko information yi léegi li ñu xalaat ñoom mooy bu ñu amee benn xibaar wala loo xam ne mën nañ ko wax Zuleyxa loo xam ne lu nuru xibaar la bu jógee Yusuf dana leen jox xaalis bu bari waaye mbokk yi kee mooy soxna si Binarus dana xàmme ngeen ko Abu Bis moom لا mooy يمكن للإنسان أن يصدق أن هذه عاقبة أجمل نساء مصر عشقها ليوزرسيف لما بها إلى هذا ndaw si المصير moo gën a rafet ci dëkk bi هل علمت أن يوزرسيف قد تزوج؟ أرجو أن لا تعرف بذلك أبدا هذا الألم سوف يقتلها bu ko yëgee dana dee de ci ak métti لعلها تعلم ولكنها تكابر amaana على sax maanaam نفسها xam na ko di لو maanaam day réer أنها rek bañ ko تجيد yëg المكابرة bañ ko لما jël آلت بها الأيام إلى هذه الحال déedéet mu ne koo kay bu doon réeréeru moo ko jàpp kon melokaan wi ak fan yi mu daj lim lépp kon du ko daj xam naa yëgul ni user si takk na soxna ndeysaan mbokk yi kooku moo nekkoon soxna sa Binarus ma nga xam ni Abu Bis ma nga xam ni moom la ñu rayoon takkoon ko ca kaw اصطفوا بانتظام هيا استعدوا nee na organisé wu leen taxaw leen taxawaay bu jub daa mel ni am na gan guy ñëw de mbokk yi seet ah kooku Yusuf la mbokk yi xam nga ni Yusuf dafa delluwaatoon ci voyage ba mais diggante bu gàtt mu dagg voyage bi ñëwaat kon am na lu xew nee na ko soldat bi nga xam ne ku fonk liggéeyam la na nga def ko ma ngi lay sant di la gërëm ñëwal ànd ak man ndax am na lu xew mbokk Yusuf xam nga ni bi mu fi jógee yàggul te bi ko buur bi waxee na takk soxna bi mu takkee soxna daanaka defaat nag soxna ay weer yu bëree bëri fan yii rek la fi jóge waaye ñëwaat na nee na lu xew ba mu ñëw fii ci heure bi nee na di nga xam wool ma Binarus ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak ki nga xam ne moo yor programme parce que palais bi بسرعة أيها الحارس أشعل المشاعل فورا أمرك nee na ko yëgleel gaaw yëgleel ah am na lu xew de بالحاكم أخناتون لا داعي nee na ko ah est-ce que duñ ko doo bàyyi ñu yee ko nee na man dinaa ko yeel sama bopp كلا قال فقط عجل waaw bàyyi su waxagul li mu bëgg ba léegi ah neen daal mbir mu jemp la moom kilifa gi misra na tedd muy Yusuf la dund الله عليكما كم مرة قلت لكما ألا تركعا لي تعظيما ñaata yoon laa leen wax bu leen ma sujjootale عادة ما لم أجرب الصوت ba tey عليكما bàyyeegu leen aada bi fekk tawuma leen du ngeen ko bàyyi nee na ko waa baal ñu doo suuratul amaan مناسبين للحاكم في الحال léegi kilifa gi te préparé leen ko lekkam ak naanam mun ko heure bi قليل guddi سوف gi daw يجوع lekk جناب tuuti الحاكم وسوف يطلب منكما nee na الطعام ko léegi rek dina xiif حدث ذلك léegi dina هل xiif جناب يوزرسيف واثق أن الحاكم تشك. سوف عندما لكن ليس يقول اللي جناب يقول يوسف إن الحاكم سوف يجوع Yusuf فسوف يجوع bu ko waxee rek mooy buur bi dana xiif allahu akbar tët mbokk yi nee na ko na gaaw pour parce que buur bi léegi mu xiif gaaw leen préparé leen ko lekkam أريد أن يكون يقبل. الجميع نانا- حاضرين لدي damaa شراب bëgg جاهز ñëpp teew خليط من العسل dafa am lu mu war a المصفى waxtaan ودبس ak ñoom التمر nee na ko ndox بقي mi من طعام préparé العشاء nag yëpp نصفه إن قدمته مع بعض الفواكه نانا هل كو- يكفي؟ هذا المقدار يكفي فالحاكم لا nee na ko يتوقع أكثر من ذلك في nee na هذا ko lim الوقت. reere woon sax reesagul lim reese woon am na lu ci desoon lim reere woon te ma ko jox furi mu ni déedéet léegi daal li kilifa gi wax nañ ko def rek ما هذا الجوع المفاجئ ceet لم يسبق buur bi xiif na de وصول mbokk yi تناولتم الطعام nee na ko li قبل musuma dal الموت de xiif مباشرة léegi أخشى أن mun مرضا ko yow قد pourtant bala ngay أصابكم tëdd هل léegi تودون reer أن nga ba أخبر suur سينوهي؟ kon da ngaa feebar de لا حاجة est-ce que teemaa war docteur mu ñëw أظن xool أن la هذا الوجع والضعف لا هو قلت بسبب لك. الجوع non non sama ñàkk doole gi daal dama yaakaar ni ak sama néew kàttan bi dama yaakaar ne ak xiif lu xew ah mbokk Yusuf daaw fi dugg heure bi de daaw fi dugg see ni nii نفرتيتي kilifa bor Misra ak soxnaam ñu ngi leen di عزيز nuyu مصر هنا متى waa kilifa قدمتم gi yow loo fi def lan moo tax ngeen wëlbati ko wàññeeku ci seen tukki bi جناب الحاكم هل أنت جائع؟ أنا على وشك أن كيف أموت عندك خيف بشدة الجوع man kay maa ngi bëgg a dee xiif kay man kay xawma lu xew ba ma xiif وأنت ما الذي أدراك الليلة هي waaye Yusuf ku la xamal ni damaa xiif mu ni ci guddi guddi gii nag mooy première guddi gi xiif gi tàmbale ak bekkoor bi ومن أين علمتم léegi بذلك؟ nag faaw rek kon buur bay لكن njëkk a لم xiif تكن قد mun ko ذهبت foo إلى xamee loolu منفس الرقابة؟ كيف قطعتم lan moo tax الطريق من demoo man منفس fi إلى طيبة؟ سوف lan moo tax ngeen dagg seen tukki bi ngeen ñëwaat جناب أنا الحاكم كنت أنا لم ألا أروح لك. تشتهون الطعام؟ xanaa soxla woo lekk allahu akbar mbokk yi يبدو kéem أن daal ليس feeñaan na de ثمة ما يخفى عليكم لقد حسبت لكل déedéet شيء lii kay حساب xanaa làquwul ci yéen ah yëpp yow Yusuf yëpp da nga koy natt
ci heure am lépp da nga koy wax bu jotee kon la li kéemtaan la allahu akbar Yusuf nee na ko guddi gi ci la juróom-ñaari ati nawet yi jeex na mbokk yi juróom-ñaari gis nga loolu la koy wax ni ko guddi gi mooy guddi juróom-ñaari bekkoor yi waa léegi nag léegi liñ dencoon waa Misra moom la ñuy dunde loolu tax ma andi leen xibaar bi dagg sama tukki bi ñëw ci yéen yow kay ni nga ko waxee noonu la ne yàlla xam ne maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne am na kàttan ci kii mu dimbali ñu ba ñu mën a jaamaarloog lii nga xam ne mooy bekkoor bii di ñëw cey ndeysaan ok xiif gi daa mi ngi comment kon Yusuf nee na ci buur bi lay njëkkee xiif gi moo tax bi mu ñëwee mu ni nañu préparé buur bi lu mu lekk nee na ba Yusuf yéeme na وهل سيشعر كل الناس أيضا بالجوع كما نشعر به نحن الآن؟ وكيف ستطلعون الناس على خبر خروج القحط؟ سوف يعرف الناس من جفاف الأرض ومن بعدم الزراعة المزارعون الذين يأتون لتسليم الحنطة قولوا لهم أن لا يحتفظوا إلا بقوت سنتهم فلن يحتاجوا حنطة أعلنوا في جميع المدن أن السماء لن تمطر هذا العام فلا تزرعوا ولا تبذروا ولا تنثروا حبة قمح واحدة مروا فليهيئوا الإحصاء الدقيق للمحتاجين والأغنياء في كل مدينة هم ليسوا سواسية علينا أن نعلم أولا لمن نعطي الحنطة بالمجان في زمان القحط وأن نعلم لمن سنعطي إزاء ما يدفع ak koo xam ni lan moo ku ci nekk ñu xam lan moo lay doy ñu jox la ko ومن هم الذين ñi nga xam ni dañ leen di baal